waaye fii moom yaakaar naa ni kuy tëb di jéem a yàq màggal gi yaakaar naa ni yaa yàqu. ba ca desit muy lu ma seetlu sama bopp mooy musuma gis ngay politique mbirum diine. salaam gars maa leen di ziare bu baax a baax général Moussa Fall daaw bi mu demee Touba li nga xam ne loolu la wax Serigne Mountakha ak ren li nga xam ne loolu la Serigne Bass Abdou Khadir wax gars ñi seetaane vidéo bi après ñëwaat léegi. loo nga xam ni ki ko nar a def du ko wax ji bari na waaye fii moom yaakaar naa ni kuy tëb di jéem a yàq màggal gi yaakaar naa ni yaa yàqu. loolu moom mooy lu wóor ñun nag jël nañ suñuy matuwaay pour loolu ndax saay-saay moom dafa bari pexe waaw mais jël nañ ci suñuy matuwaay te borom bis bi itam yaakaar naa ni ab bisam ñi ne fii ci kaw suuf tuuti nañ lool pour mën koo yàq. loolu moom boo xamee dëkk bi ak borom am na loo xam bu ko nit di wax dalay defi ree ndax xañ na dañoo xamul ki moom bis bi boo xamee ki moom bis bi nga ni man damay yàq màggalu Tuuba yaakaar naa da ngaa xamul borom bis bi mooy kan ndax fi mu jaar yaakaar naa ni bu amoon ñu ko mën a yàq ñun duñu fi toog tey. yàlla mooy nëgë ne daaw yaa ngi woon ci biir kaso nekk ci grève de la faim ren suñ boobu jox la cër bi yàlla nag bu la xasee ba fayul dara des mooy sant ko te loolu ab cër la ni ma la ko waxee rek boo doon xool ñi ko mas am ci ñi fi jaar ci politiciens yi bariwut waaye li ci ëpp solo mooy baat yooyu ma waxoon mooy dund nga ko ci dignité dund nga ko ci fulla te mosoo saalit ba ca desit muy lu ma seetlu sama bopp mooy mosuma gis ngay politique mbirum diine ndax yàlla def na 2022 Serigne Cheikh mu suñu Saliou yàlla def na xam naa sa digg ak moom mu am bële cofeel goo xam ne doom ju jur sax mënu ko weesu doxalu sa digg ak moom kenn te Serigne Cheikh xam naa ko Serigne Cheikh jëmm la joo xam ne du nituk àdduna mënu ko tax a jàngi benn dërëm ndax maa ngi fàttaliku 2011 président Abdoulaye di ñëw na fa di ko gane si bañ ne suba la maître ma jëkki jeg andi ñaar téeméer million maa moom yàlla ay ñaari doom rek a toog guddi la sax ay 11 heures ci guddi minuit ne ko président neen da la ko bëggoon a jàppale ci ngan gi ndax bëgg mu am sutur moo tax mu jox la ko bu sànn la woon keroog faral maa ko gàttanu suñu Cheikh sant ko ci ba noppi ne ko nag waaye nee ko maa ko war a jàppale maa ko war a jox nee ko lii itam bu ma ko jëlee day mel ne ngan gi kon xamatuma lu may nuru ndax kon day mel ne ku dugg ci restaurant di jënd rek la daal koy déwénal kon suñu Cheikh moom te li may wax yàgg na naka jekk noonu la ko yàlla bindee ma xam sa digg ak moom ba ngay ñëw itam di jël sa jëmm di ko jëbbal jàpp naa ne mosoo ko wax te moo la ko tere te mosuma dégg nga wax ko tam jàppal la ko lool ma xam ci lu bari loo xam lu ñu mën a wax ci rajo mu am mbëllëg cofeel am mbëllëg yiw nga àgg ko foo xam ne mosuma gis ab politicien bu ko am ci moom kon loolu rek doy la sëkk ñii la nekkee ci dëkk bi itam wàccoon nañu yow ñoom joxe nañ seen jëmm joxe seen bakkan joxe seen lépp waaye nag ni nga tàmbalee yow itam dal nam xel ndax bi nga jugee rek xam na ne Sénégal gépp leen seq waaye cër bi nga beral Touba adduna sépp xam ne kon delloo nga leen njukkal loolu nag kon ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha ak ci turu yoon wépp ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm bu baax màggal gi itam wax dëgg li ngeen ci man def ngeen ci li ngeen man def ngeen ci li ngeen mënut def ngeen seen yéene. salaam gars yi maa leen di ziare bu baax a baax am ngeen jàmm gars yi abonné leen di like vidéo bi di partager waaw daa mel ni yéen a ngi si yoonu Touba bi nag dem màggali man moom ren moom waaw mooy loolu quoi.
dama koy leb ba déwén ñu teel ko waajal teel ko pare incha allah. yéen ñi nga xam ne yéen a dem Touba màggali ñu ngi sàkku ci yéen ñaan bu baax a baax a baax ngeen ñaanale ñu bu baax a baax a baax ñu moom xam naa ren moom duñ mën a dem quoi. mais sama gars yi seetaan ngeen vidéo ba pare dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne ex général Moussa Fall loolu la waxoon ay temps quoi. ndekete ñi nga xam ne ñooñu la toog di waxal ñoom ñoo ko gën a xam fuuf ke ñeneen ñi. affaire bi noonu la demee gars yi dégg ngeen tamit sëñ Bass Abdou Khadre li nga xam ne loolu la wax. gis nga man bokk naa ci sax ñi doon wax ne sëriñ yi dañoo seetaan quoi. sëriñ yi dañoo war a wax dañoo war a génn wax ak nit ñi ndax tension bi yéegoon na yéeg boo xam ne ku nekk ngi génn di wax. ndek ñoom xam nañ li nga xam ne moo laaxu ci ginnaaw lii xam nañ nit ñi balaa ñuy ñëw ci pouvoir bi am na ay natt yoo xam ne ñoom war nañ ci jaar ba pare quoi ngir jàngee ci ëllëg. nee na Ousmane Sonko yow daaw ci kaso bi nga defee sa màggal ren nga ñëw màggalee ko fii nii nee na ak natt yi lu métti métti dégguñu nga caalit dégguñu nga daw wala nga def loo xam ne waroo ko woon def quoi. mais ça veut dire que ñoom xamoon nañ quoi. ñun ñoo xamul woon mais ñoom xamoon nañ moo tax gars yi yaa xam di baaxul quoi. demoon nañ bay caalit quoi naan waa Touba dañoo war a wax waa Tivaouane waa Kaolack ana kilifa diine yi dañoo war a wax génn nañ fi coow caalit nañ quoi ñun patriote yu ndaw yi caalit nañ ndax lu nekk dégg nañ ko fi sëriñ yi dañoo war a wax. ñu ngi toroxal waa Pastef ñu ngi toroxal Ousmane Sonko sëriñ yi ne cell dañoo ànd ak Macky Sall ñëpp déggoon nañ coow loolu noonu. ndek la ñoom xam nañ ci baat yi li nga xam ne mooy ñëw loolu moo gënoon ci Sonko ñun nag duñ ko comprendre ni ñun moom luñ gis ak suñu bët rek lañuy yaakaar ne loolu moo am ndek la ñoom dañoo gis leneen lu bokkul ak li nga xam ne ñun loolu la ñuy gis. ndax ñoom Ousmane Sonko buñ jaarul woon fii nii fi ñu jaar fi leen Macky Sall jaaralee du ma wax sax ne Macky Sall moo leen fa jaaralee quoi yàlla moo leen fa jaaral noonu la fa demee ñun nag liñ gis ak suñu bët rek lañu yaakaar ne loolu moo am comme ni ma ko waxee. nee na ko gis nga ci natt yi nga jaar loolu moo lay jàngal ëllëg quoi ñoom xamoon nañ bu yàgg. gis nga gars yi dañ doon wax sëriñ yi xamuñu sax Macky Sall ak li muy def li yëpp Macky Sall di ko def gars yi sëriñ yi gëmu seen bët nanguwuñ cee wax nanguwuñ cee yàbbi mais résultat baa ngi nii quoi. ñun nag ñoo xamul lépp loo xam ne daal mës nañ ko ci wax lu ñaaw moom ñu ngi jégalu bu baax a baax. gis ngeen tamit Sonko ak Serigne Mountakha boo xoolee kanam gi rek nga xam ne kii kanamu contentement la am kanamu mbégte la am. Serigne Mountakha noonu mu ngi wax ak Sonko di reetaan affaire bi daal dafa neex quoi. ndekete ñii nii non nekkul xeex nii rek ak loxo ak ay yet ak ay jaasi non loolu kese mooy xeex quoi. xeexu baatin daa am ñaan tamit dafa am te gis nañ ne waa Touba moom jàpp nañ ci xeex bi bu baax a baax jàpp nañ ci ñaan yi tamit. boo déggee sëñ bu baax a baax da nga xam ne ñii wax dëgg fa la jàpp nañ ci combat bi. am na loo xam ne wax na ko ci Serigne Cheikh Saliou ci Serigne Ousmane Sonko am na loo xam ne wax na ko ci. Serigne Bass Abdou Khadre dégg ngeen li nga xam ne loolu la wax ci Serigne Cheikh Saliou doomu Serigne Saliou ak digganteem ak Ousmane Sonko nee na ko doom yi nga xam ne sax Serigne Cheikh Saliou jur na leen. comme ni mu jàppee Ousmane Sonko jàppewu noonu sax ay doomam yi nga xam ne moom la jur kon ça veut dire que ñii nekkul liñ doon gis rek moo am quoi affaire bi ci suuf la woon xeex ba ci suuf la woon. waaw boo gisee jootaa bi nii nga gis Serigne Bass di wax sëñ Mountakha di wax nga gis seen kanam yi rek da nga xam ne ñii moom macha allah. sëñ Bass moom boo déggee muy wax rek da nga xam ne kii waxi ku am ndam rek lay wax waaw waxi ku am ndam kese lay wax waxul leneen. waaw moo tax daal ñun tamit ñoo ngi jéggalu bu baax a baax lépp loo xam ne waxoon nañ ko suñu ñaaw ñoo ngi koy jéggalu bu baax a baax. daaw heure bii nii gis ngeen li fi xewoon général Moussa Fall dem na foofu wax nee na képp koo xam ne bëgg na jàmm waaw ñun ci jàmm la ñuy dox képp koo xam ne bëgg nga ay tamit ñun mën nañ si ay waaw comme si teg seen bopp ay yàlla yu ndaw quoi yow yaa ngi jaay métti di jaay affaire. yow dem ba ci Serigne Mountakha di ko jaay loolu quoi naan ko képp koo xam ne daal bëgg nga safaan tamit mën nañ see dem di ko wax Serigne Mountakha waaw naan ko daa am ñu bëgg a yàq ñan ñoo bëgg a yàq màggal gi ñan ñoo ko bëggoon a yàq xanaa lu Ousmane Sonko mii nga doon waxal leen waaw naan dafa am ñu bëgg a yàq màggal bi mais duñ seetaan loolu di fi am Serigne Mountakha xam na ne yow Moussa Fall waxoo dëgg quoi
xam na ko bu baax a baax, xam na ni yow li nga wax amul billaay xam na ko, daf la bàyyi woon si biir rek mais xam na ko. Nit nag gis nga sëriñ ñi dañoo wute ñun, boo demee di wax dëgg danañ xam ne yow dëgg ngay wax, boo demee di wax naka su dul noonu tamit ñoom danañ xam li ngay wax. moo tax képp koo xam ne daal dëggu nga dëggal, waaw foo nekkee fa dëggu dëggal rek, ndax boo demee ci sëñ ba tamit wax say wax yu tooy xepp moom dina xam li xew. waaw sëriñ yi nag yàgg nañoo xam li xew, ñun ñoo xam woon li xew mais ñoom xam nañ li xew. moo tax jub rek am solo, jub jaamu yàlla rek am solo kese, amul leneen quoi, amul leneen nag. bul tricher, noo mel wane ko, bul tricher. Macky Sall nag tricher bu mag la ak ñi nga xam ne ñoo àndul ak moom. waaw buñ jógee dem Touba naan ay nii la affaire bi demee, nii la affaire bi demee, da ñoom ñëpp xam nañ ni mu demee, xam nañ ni ñëpp xam nañ ni Macky Sall moo tooñ, moo nekkul si dëgg, ñëpp xamoon nañ ko. moo tax ñi nga xam ne mënoon nañ jóg dem xeexi demoon nañ xeexi, ñi nga xam ne yor nañ kurus dem xeexi ci ay kurus. dëgg bi moom yaakaar naa ne affaire bi moom leer na tey quoi, bi Ousmane Sonko demee Touba, Bassirou Diomaye Faye dem Touba, Madiambal Diagne demoon na Touba jéem a jaxase Ousmane Sonko ak ñoom, Macky Sall noonu, général Moussa Fall noonu. ñan ñoo bëggoon a yàq màggal gi? xanaa nekkul ñi nga xam ne ay taalibe lañ di ñëw. non sama gars yi bëggee naa leen bu baax a baax, ba ci beneen vidéo gars yi abonné leen di like vidéo bi, jaajëf.